ciao le Sénégal. salaamaaleykum coolu Sénégal na ngeen def waaw ma ni dëkk bi dafa am loi Mbathio dafa sonn Mbathio dafa am ay mbokk boobu ba léegi kenn déggul Mbathio li coow li bëri kenn déggul Mbathio soi-disant xarit lañ dégg te koo xam ne du xarit parce que xarit boo xam ne dafa xaar ba tas am ngay zibile ak ko xam li yàlla wax ci tas nga xaar ba tas am ngay ñëw di zibile loolu teguwul fenn Mbathio nag dafa am ay mbokk ci dëkk bi te dëkk bi dafa am yoon benn góor jigéen daggee ca làng nga ñëw dugg ci jënd coow li engagé ko di dugal ci ay kilifa diine dugal ci ay boroomi jabar dugal ci ay kilifa lu teguwul fenn dëkk bi nag lii moo fi war a jeex lii moo fi war a jeex ku teguwul ci yoon nan la teg ci yoon lii du dëgg du yoon teguñu ko fenn Mbathio moom la mu sekk ak jëkkëram moom a jëkk nekkul moom moo fi mujjee tas dëkk bi am na ay fukki tas ak juróom-ñaar ku nekk ak sa tas ak bokkul am na ay jigéen yu fi ne sëy fi ay ñeenti sëy ay juróomi sëy ay juróom-benni sëy Mbathio nag moo siiw mais nag du war a lu tax nag ku ne yor sa snap toog fa nga toog di yàq loolu di ko yàq lu ñaaw loolu nag dootu fi am te duñ ko seetaan dëkk bi dafa am yoon waaw teguñu ko fenn waaw ku ciy kalaan nag wala nga ciy waxati bee boo nga xam li nga ciy wax ndax dëkk bi dafa am yoon wasalaam. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.